asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nooy ñoo ngi leen di jaar bu baax xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bi di stade yéenekaay ma nga fësal ñenn ci ponkali Europe ca xët wu njëkk wa les champions Manchester City face à Étoile Rouge. Manchester City nag tey ji Étoile Rouge lay dalal ca Etihad Stadium ca terrain boobee waaye Kylian Mbappé ànd ak waa Paris dinañ jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo di waa Dortmund. Robert Lewandowski ànd ak FC Barcelone dañ jàkkaarloo équipe bi ñu naan Antwerp. kon nag Ligue des champions bi ñëwaat na tey ji nag match bu rëy dana am ci diggante Paris ak ñi nga xam ne ñoo di waa Dortmund. Sénégal mooy équipe bi gën a mag fii ci denduk Afrique du samay kaddu l'international sénégalais El Hadj Diouf la moo xam le kaddu yooyu waaye Koulibaly it démb équipe am bii di Al Hilal daf doon match 1-1 lañ mujjee match boobee nag Ligue des champions asiatique la waaye Kalidou Koulibaly bokkut ca match boobee li ko waral mooy club yi nekk foofee dañ leen a may bu ñuy jouer Ligue des champions 7 joueurs yoo xam ne dëkkuñu foofee rek lañ leen may ñu football foofee loolee moo tax Kalidou Koulibaly bokkut ca match ba ñu jël journal bi record yéenekaay ma nga fësal ñaari capitaine yi ci xët wu njëkk wa Marco Reus capitaine Dortmund Kylian Mbappé capitaine bu Paris Saint-Germain tey jii nag duel bu tàng jipp dana am ndax bu 19h ñaari club yi danano tasee ci Ligue des champions ki ci ñëw lu gën a yaatu mooy journal bii di l'équipe ma nga fësal attaquant yu Paris ci xët wu njëkk wa Dembélé Colomani Ramos ba ci Kylian Mbappé tey jii nag Paris mën nañoo compter ci seen attaquant yi ngir mën a amal match bu baax fële ca Dortmund Paris nag njuumte waru ko tey jii li mu am lépp daf ko war a joxe ngir mën a génn ak victoire foofee waaye journal bi ñëw na ci équipe bi France yi nga xamante ni ñooy football ci Europe maanaam ñooy football coupe Europe yi ku ci mel ne Lens suba dina jàkkaarloog Séville Ligue des champions waaye Marseille it bu alxamisee dina jàkkaarloog Ajax Amsterdam Ligue Europa ñu jël journal bi di Sportiu Catalan plein de raison li tax tey ji Barcelone war a mën a door Antwerp lu bëri lool la ngir nekkat tey ji Barcelone ca këram googee lañ koy fekk ji ay supporteram daañu fa bëri lool te daañu ko jàppale ñaar Barcelone ña ngay am ay ndam di dugal ay bi yu bëri foofee ca La Liga ba kon tey ji la ñu jàng ca La Liga ba ak ci seeni entraînement war nañ koo yàkkal Antwerp bu ñëwee ci seen kër googee ki dëggal loolu moo di journal bi di Mundo Deportivo tey jii Barcelone dana jël yoonu Wembley ca kaw buy dajeek Antwerp ndax kat Wembley nekk ca Angleterre fa la ñuy footballé finalu Ligue des champions bi looloo tax journal bi di Mundo Deportivo ne tey jii Barcelone war naa jël yoonu Wembley ndax kat yor na ay gone yoo xamante ni mën nañoo football te kat seenu gént moo di jël Ligue des champions te bëgguñu rek kenn yàqal leen ko moo tax tey jii li ñu bëgg mooy jaar ci kaw Antwerp tege ci yoonu Wembley journal bi di Askay nee na da ngeen a war a jaar ci kaw Antwerp te Lamine Yamal nag loolee occasion la ngir moom mu doon gone gi nga xam ne moo gën a ndaw ca FC Barcelone football Ligue des champions wala sax mu doon ki gën a ndaw dugal wala sax mu doon ki gën a ndaw titulaire ba ci sax doon ki nga xamante ni moo gën a ndaw def ab passe décisive ci compétition bee di Ligue des champions waaye it Antoine Griezmann tey jii dana ànd ak waa Atlético Madrid ak Diego Simeone dem ca Rome club bu ñuy wax Lazio lay jàkkaarloo ci Ligue des champions bi journal bi di AS nag ñëw na ci coowul équipe nationale bu jigéen bi démb tànn nañ ki nga xam ne moo leen war a tàggat muy Mons Tomé waaye jigéen ñamu woo ñooñee nag pare wuñ ngir dem ci équipe nationale bu Espagne te buñ demut ay daan mën na leen cee fekk jigéen ña nag jamono ji ña ngay wut aw lay ngir yenn daan rek bañ leen cee fekk ndax liñ jàpp mooy am nañ sañ-sañ bañ a dem wuy ji seen réew bu leen soxlaa moo tax journal bi di AS ne xeex baa ngi doog a tàmbali journal bi di Marca ñëw ne ko mbir maa ngi doog a garaaw jigéen Espagne ñooñee nag ñëpp sonn nañ ci ñoom ka koy firndeel moo di journal bi di Sport ndax kat tey bi mu ñëwee basta la leen wax sonn nañ ci seen mbir mi lii nag doy na sëkk ñu dem Italie fekk journal bi de la Gazzetta dello Sport Wembele nag yoon wi xat na lool waaye ñaar rek ñoo fa mën a dugg tey jii nag Milan dina tege ci yoon wi jàkkaarloog Newcastle Milan li ñu bëgg moo di dalal leen ca San Siro duma leen bàyyi leen nu dellu ca Angleterre waaye loolee nag ngoon lay leer match boobee nag nër te yomb ci waa Milan ndax journal bi di Daily Express nekk ca Angleterre lam ñu xamal moo di Eddie pare na Eddie nag mooy coach bu waa Newcastle donte sax moom mësta coach équipe ci Ligue des champions waaye tey jii dina ko def ci yoonam mu njëkk AC Milan lay jàkkaarlool ca San Siro bu 19h jotee journal bi di Star Sport neen na téye leen ko foofu kan lay waxal Pep Guardiola ndax kat Pep Guardiola lam xamle moo di jël Ligue des champions benn yoon moom du lu doy waar ndax kat ñëpp def nañ ko daanaka la mu bëgg mooy jëlaat ko tollanti ko loolee nag moo tax Star Sport ñaax ko ne ko Pep téye ko foofu ndax jamono ji kat wërte génn Angleterre Mirror Sport yi nee na ko mu téye ko foofu ndax tey jii li mu bëgg mooy bu ñuy jàkkaarloog Étoile Rouge duma ko dumay metti door seenu campagne mën a dem foofee ca Wembley ñoom yoonu Wembley nag nar naa xat ndax ñëpp fa bëgg a dem ba ci Manchester United waaye jamono ji nag ca Premier League ba championnat bu Angleterre ñu ngi fay dund lu metti ndax kat club yi dañuy defaru ngir door Ligue des champions bi waaye ñoom moom ci ay xat-xat lañ doore Ligue des champions bi firnde ja mooy keroog ba ñuy jàkkaarloog Brighton mu door leen 3-1 te défaite boobee nag fàtteeguñu ko ba léegi xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen fàttali leen ngeen abonné bés cloche de notification bi luñ jugal kenn du leen ci njëkk a jot nis tuuti daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf